xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Macky Sall di ancien président de la République ci réewu Sénégal léegi yematul ci def ay mbiram ci suuf di songu régime bu bees bu fi daal di nekk waaye daa tàmbali di fësal ay jëfam di attaquer régime bu bees bu fi daal di nekk. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di président Macky Sall si li waa régime bu bees bi wanee que ne dafay daal di amal ak falsification de chiffres budgétaires te li ni mel waa FMI daal di koy dëggal moom ne li ni mel amul tey amul suba te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di regrouper ay avocats yoo xam ne ci ay réew yu bëri lañ daal di jógee ci àdduna bi daal di leen di constituer ay avocats yi nga xam ne ñoom ñoo war a daal di défendre moom régime am jëmale ko ci lu ñu leen daal di wax que ne dañ fay amal falsification de chiffres budgétaires waaye tamit yemul si loolee dafa daal di boole tamit ay experts yu bëri yu daal di bàyyeekoo ci ay réew yu bokkul daal di leen di regrouper ngir ñooñee daal di nekk ñi nga xam ne ay experts financiers lañ yu war a daal di défendre régime am jëmale ko ci lu ñu daal di wax que ne dañ fay amaloon falsification de chiffres budgétaires si li ni mel nag. avocat yi nga xam ne moom la kookee di Macky Sall daal di jël ak expert financier yooyee tàmbale nañ di amal seen liggéey ndax daal di nañuy poser ñaari acte jëmale ko si li ni mel si loolee avocat wu président Macky Sall yi ak expert financier mi dañoo daal di bind ñaari lettre bu si jiitu dañ koo daal di jébbal Cour des comptes bi nga xam ne moom moo amaloon enquête buy firndeel que ne kii di président Macky Sall ak gouvernement am ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi dañ fi daan amal falsification de chiffres budgétaires waaye tamit beneen lettre bi dañ koo jël daal di koy jébbal kii di Cheikh Diba di actuel ministre des finances et du budget ci réewu Sénégal. ci lettre yooyee nag lu ci expert financier yooyee ak avocat wu président Macky Sall yi daal di sàkku akub mystère la kenn xamu ko waaye lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee tàmbale nañ di amal ay jéego ngir jéem a daal di firndeel que ne. kii di président Macky Sall ak waa régime am ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi amaluñ fi woon ay falsification de chiffres budgétaires. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.